auzu billahi min shaitan rajim bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah yaaram maa ngi leen di nuyu baax di leen ziar mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. ñu ñëw tey ci tabia yi ñu daan ànd. xam naa tabia yi dinañ ci indi ñaar rek xëy na wala ñett suñu ci noppee nag tontu benn question boo xam ne xëy na dañ ma koy laaj lu baree bari lu jëm ci ay wàllu cat ak ay wàllu ubbi ko yeneen xeet yi caaju nga xam ne loolu dañ ma ciy posé question yu bari ci ndax dañ koy def wala yu demee noonu dinaa ci ñëw incha allahu taala bu soobee yàlla. Troisième bi maa ngi ñëw ci xëy na phénomène bi ma kenn wax laaj ci phénomène sëriñ xaw ma suñ ko mën a tudde noonu lan laa ci xalaat maanaam daal léegi ñëpp dañuy wax ne sëriñ lañ yuy ñaan lañ presque lan lañ ciy xalaat ak lan la ci xam-xam wax. xam naa question bu naqaree tontu lay doon waaye rek dinaa ci indi ay quelques kii rek léegi nag bu ko defee ci wàllu tabia yi li ñuy njëkk a tudd rek incha allahu taala bu àndeek dogal yàlla mi dara tëwut mooy Omar nag tabia bi mu am dafay nekk maayu nag soo ko waxee mooy nekk ndox. étoile bi nekk mustari nekk troisième non nekk safurla nekk cinquième position ñi seen tabia doon ndox. boo defee moom pomme vert baax na ci saraxam, soow baax na ci saraxam, jën aussi baax na ci saraxam. ñett yooyu yëpp bu mu ci saraxee baax na, mën na ko jëriñ lu baree bari. leneen li ci topp mooy moo xam ne étoile bi dimanche midi benn yoon boobu lay génn. lundi dafay génn 9h bu demee dafay dellu si 16h. mardi bi mu ngi génn incha allahu 1h benn yoon boobu lay génn. mercredi 10h lay génn bu demee dafay génn dellu si 17h. jeudi 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h. vendredi dafay génn 11h bu demee 18h lay dellu si. samedi 8h lay génn bu demee mu ngi dellu si incha allahu taala 3h. kon moo xamee ko noonu. ki ciy topp mooy nekk Modou Fall moom Modou Fall 46 50 Modou Fall tabia bi mu am dafa nekk naari yu maanaam safara la. étoile bi nekk Sams mooy soleil nekk nag 4e position. moom nag bokk na ci étoile yi nga xam ne daal macha allah waaye nag lu mën a xew moom sarax yi li ci gën mooy mburu loolu lu mat a xam la. waaye nag sondel it baax na mu di ko saraxe, ceebu yàpp it baax na mu di ko saraxe. ceebu yàpp nag du ne force day togg, bu demee ci restaurant mu jënd saraxe sax ay palaat baax na. bu boobaa nag mën na dàkk 6/7 même mburu mi mën na dàkk 6/7. bu ko defee dimanche étoile mu ngi génn 7h. dimanche moo aaye moo tax mën na doon bis bu neex ci moom bu demee dafay dellu ci 14h. lundi incha allahu taala dafay génn 11h bu demee 18h. bu demee nuñ koy wax sax 18h lay dellu si. mardi mu ngi génn incha allah 8h bu demee dafay dellu si 3h. mercredi day génn incha allah midi beneen boobu lay génn. jeudi mu ngi génn 8h wala 9h laa bëgg wax de bu demee day dellu si incha allahu taala 16h. vendredi 1h benn yoon boobu lay génn. samedi 10h lay génn bu demee day dellu si incha allahu taala 3h bu soobee yàlla mu xamee ko noonu. léegi nag leneen li ci topp mooy li ma doon wax léegi souvent nit da lay wax di la laaj ndax da ngay defar ay càngatu cat wala dafa lay laaj ndax da ngay defar ay càngatu ubbiku wala yu demee noonu. xam nga lu nekk dafa am nit ki bu koy def dafa am lu tax mu koy def. d'abord asraar mooy suñu domaine pour ñu gàttale ko loolu. waaye li tax ñuy wax tabia kese lu bari dafa am ku ma musa seet si xëy na bëggoon lu mel nii ñu waxtaan ci ma defal ko ba pare mu ne ma nag lii de soo ci doon dimbali ñu bari ñoo xam ne pour ñu xam ko dañ ciy daw ba sonn. te loolu mel na ni am na lu ma ko firndeel parce que am na ku ma wax ne moom fay na ci sax lu mot 40 000 te taxul mu xam ci lam ci bëggoon a xam. donc tabia yi loolu moo tax ñu koy def. bu dee nag càngat bu jëm ci cat ak yu demee noonu effectivement loolu dañ koy def parce que moo nekk suñu domaine. ci lu jëm ci wàllu cat wala ubbeeku wala xeetu bayre wala yu demee noonu. wala sax defare ñaar ñu yàqoo ci diggante néegu sëy wala yu demee noonu loolu dañ koy def waaye nag du ci
du ci bu dee ci wàllu jigéen moom du ci ñëpp la ñuy jàppal jigéen suñ ko mënee waxee noonu bu ñee xam ne nekk nañ ci bu néegu sëy mën nañ ci bu amee problème mën nañ ci ñaan waaye bu fekkee ñaar ñoo xam ne moom dañuy nekk ci taxawaal rek su ma ko mënee tudd noonu ngeen baal ma ci moo bi suree loolu moom duñ ci kii lu dul ne nag ñoo xam ne dañu nekk ci phase finale comme ni ma dalee jamono yee dem ba bëgg a mariage am ñu taxaw ne loolu day yàqu loolu moom dinañ ci def suñ kémt lay kàttan parce que lu yàlla ne dafa war a am rek loolu ñëpp dañ ko maam dañ ci war a ànd daal kenn waru ko jéem a yàq bu dee ngóor tamit loolu day am lu baree bari mais tamit day manqué lu baree bari parce que non seulement defar bi yombut produit tamit yombut donc te loo xam ne dafay dugg ci biiru nit suñ ko mënee waxee noonu war a daw ci deretam loolu dafa war a nekk lu am qualité nekk lu normal moo tax munuñ tout le temps ñu koy defar parce que li koy defar yombut parce que li dugal dara ci biir génnewu ko te santé dafa nekk lu fort loolu moo tax troisième chose bi li ma kenn wax man d'abord xëy na ci wàllu sëriñ ci laa bokk dama yëngu ci ñi ñaan mais yu bari duma ci intéressé wu parce que non seulement xawma lu tax ñu koy def deuxièmement bi mooy temps bi du la ko may parce que xëy na pour nuñ koy waxee sax nga am information bi tey man daanaka laata may am jàngale kat damay xëy jàngale sama daara bi nekk njaareem presque ba mercredi ma dem jàngale bi nekk village te guddi gi nga war a bind li nga xam ne moom ngay bu dee xaatim boo mënta bindulu nga xam ne moom nga war a yónnee seen borom wala moom nga defar ndànk donc kon doo am temps sax pour nekk xool yenn yi sëriñ yi nag ñenn ñi dama jàpp ne li tax ñuy njëkkante lix wala yu demee noonu ba tax di ko jaayaat nit ñi loolu nit ñi ñoo leen ko imposer parce que nit ñi buñ ñëwee di ñaan lu ci yow sax buñ gisul lix bi pour ñoom yow xamoo dara te fekk demewut noonu parce que man mus naa dem benn dëkk bu nekk ci àll bi mën naa ko tudd dëkk bu ñuy wax Mbaabaan xëy na du ñàkk ci yéen ñi may suivre am na ku ko xam dëkk bu sori la da ngay jaar Daaru Minam Saalum après nga génn dem ba ci digg àll bi la nekk dëkk bu sori la mais dëkk bu mag la nag ma fa doon dem jamono yooyu maa ngi wër lu ñu wax tul maa ngi doon wër tul am loolu yàgg na am kuñ ma boole doon foofu may dem léegi bi may dem ci jamono yooyu oto bi ñu dugg am na góor goo xam ne góor gu mage la waaye li mu sol yëpp boo ko évaluer maanaam boo ko xoolee dallu mbaraaki si ma soloon moo gën a seer yére góor gi ak ñaw góor gi yëpp mais ci oto bi yàlla dogal comme jamono yooyu oto bi feesut mu des ay quelques places chauffeur bi ne mënul dem tànk fayuñ place yi man ma jël suma xaalis ci jamono yooyu mottali maanaam place yooyu desoon ñuy dem di waxtaan mën a góor gi bañ wàcc waaye fa ma waroon a dem sax presque bu ma yeboon a mujj ma fa dem yem ci góor googu ndax tellement dafa bëri xam-xam ba jéggi dayo te nga gis ne dàll yi ma yor rek moo gën a seer moom yére yi mu sol yëpp ak ñaw bi li ma la bëgg a jàngal foofu mooy xam-xam nekkul ci lix mais xam-xam nit daf koy jàng loolu la bëgg léegi nag nit ñi ci fii ci suñu réew Sénégal li ma seetlu ñoom li ñuy natte sëriñ mooy sëriñ bu nekk ci lix loolu mus na ma dal bi ma jógee benn jour ma jógee Jurbel su ma daara ji nekk foofu dem village Bangaaj am ku ma woo mu ngi jóge woon ci côté ndox mi yaakaar naa dëkk côté Mbuur la am ndeysaan ku baax ku ñawoon benn mayluus jox ma ne daf ma ko jox addiye alxuraan may sol yére bi di jàngale parce que man dama jàppale lu ma mën a jullee lu ma mën a demee sama daara mën naa ko seetee sax Macky Sall mën naa ko recevoir nit mais comme moom mu ngi dégganteeg man téléphone musuma gis après ma tegtal ko mu dem kër ga ñu ne ko mu toog xaar ma léegi ma ñëw mais moom ni ma dugg bi ma wàccee daara ja xam nga boo nekkee daara xam ngeen daara da ngay sonn mais ni ma ñëwee ak mayloji bi ma sol mais ma egg seen nuyu ko moom mu ngi dafay jàpp ne kii benn booy la rek après ñu waxtaan noonu mu ne ma sëñ Moustapha laa soxla mais bi ma ne ko man la
mooy munul gëm ne man la, parce que moom pour moom day fekk ma sol yére bu ngandee wala nga sol fekk man maa ngi sol benn maylus boo xam ne xam naa sax ay mètre je sais pas 3 sax xaw ma 200 pour bañ a xeeb ki ma ko joxoon àddee. ñu waxtaan, mais comme ñëw na ba pare munul dellu loxoy kese. ñu waxtaan ma dugal ko ci xàmb yi mu sangu, après ma jox ko sunguf parce que man dama am habitude di joxe sunguf lu bari ndax suñ maam yi séeréer yi. jox ko tamit aussi lu dellu ci alxuraanul karim booleel ko composé mu dem. mais yàlla dafa dogal mu ñibbi, dañ ci teg quelques jours rek mu woo ma téléphone boole ma ak ñu baree bari ba pare nag laaj ma moom kañ lay ñëwaat daal dema nag man duma la ko nëbbu ak yére bi nga soloo nag yu demee noonu man xawoon naa am dut. kon nga gis ne moom tamit dafa doon natt sëriñ ci lix. moo tax sëriñ kenn du ko natt ci lix. xam-xam la bu nit ñi di jàng. tey boo demee ci ñun ñi dëkk ci village yi da ngay dem koo xam ne këram maanaam li fa nekk yëpp maanaam matériel beeg sàkket yi wër kër gi yëpp du mat 100 000 francs CFA. te li muy mën ci xam-xam na la ko yàlla nëbb. moo tax bu ñu bëggee takk sëriñ ci lix rek tout le temps dañuy daanu ci ay erreurs yoo xam ne dañ koy regretter jamono ju nekk, parce que xam-xam dafa jaar yoonu Touba, lix jaar yoonu Dakar su ma ko mënee waxee noonu. ñoom ñaar bokkuñ sax fuñ jëm, parce que déjà xam-xam dafa fiir. am na loo xam ne boo koy def, am na loo xam ne boo koy dund, am na loo xam ne boo ci doxalee xam-xam mënu la jege. te it dafa am màndarga yoo xam ne ku xam-xam nekk ci yow màndarga yooyu du feeñ ci yow moo tax ñun nit ñi su ma ko mënee waxee noonu, yéen ñi ñaanlu yéen war tamit di àndaat ak tuuti seen xel aussi lool. parce que dama koy wax sama client yu bari yu may seqal ñaan, man la loo am problème mais booy dem ci sëriñ bi na ngay jëfandikoo sa xel. moo lay permettre nga xam fi ngay teg sa tànk, moo lay xam nga permettre fi ngay maanaam ni ngay doxalee ak ñoom. bu ko defee nag ñu ci bari dañ lay wax ne donte man liñ may wax ci sëriñ man loolu du ma intéressé, parce que sama yoon nekku ci. dañ lay wax ne man kii xëy na man da doon tuddoo sëñ diw moo tax ma bëgg ko, wala da doon def nangam moo tax ma bëgg ko, expliquer yu baree bare. waaye yooyu yëpp nit ki soo koy gëm doo ko gëm ndax dafa tudd ab sëriñ, comme doo ko gëm ndax nee na sëñ Fàllu la bëgg, doo ko gëm ndax nee na Cheikh Ahmad Tidiane la bëgg, doo ko gëm ndax nee na nono. loolu ça n'a rien à voir ak xam-xam nit ki mën na ko am te gëmul ñooñu, malgré gëm ñooñu lu baax la. nit ki tamit mën na gëm ñooñu ba pare te du am xam-xam. donc kon man bu may wax rek ba tudd sëñ Fàllu après yow ci sëñ Fàllu googu ma tudd nga jàpp ne man peeg naa asraar, boo ñëwee ci man mën nga ñàkk am li nga bëggoon. donc moo tax yooyu daal yu mat a tey la. xam naa ni ma koy wax nii di dem rek, parce que nekk luñ préparé dañ ma ko laaj nag ma wax ko loon sama xalaat ni muy demee. waaye daal conseil bi ma leen ciy jox mooy, tey ñi ma jàngal xam-xam dañ ma ko doon jox lu bari, mooy même boo amee problème boo demee ci sëriñ bu mu tee nga ànd ak sa conscience tranquille. dina la permettre buñ la waxee waxi nit nga xam ko, buñ la waxee waxi daf nga xam ko. parce que sëriñ bi sorewut ak médecin bi, ñoom ñaar kiif suñ ko mënee waxee lool. médecin bi lu bari lim lay wax xel da koy nangu, sëriñ bi tamit dina bari loo xam ne lim lay wax xel daf koy nangu. lu néew la sëriñ di wax xel du ko nangu, te bu ko jëfee ba pare sa xel dina ko nangu. waaye nit ñi, yéen ñi ñaan lu ñenn ci yéen soo woowee sëriñ benn yoon jot ko sax nga jàpp ne sëriñ boobu xamul dara, alors que mën na am, parce que je par la connaissance de cause mën naa ko waxee noonu, xaw ma tubaab yi noonu la am déet. dafa am benn jour ma teg sama téléphone toute la journée presque laaluma ko, ci suba si ba tàkkusaan lu xoromu, fekk boobu maa ngi am lu am solo lu ma doon def. sama benn xëy na client bu nekkoon nuñ koy waxee sax États-Unis am lu jàmp lu ma ko waroon yónnee. journée bi
ba ngoon presque 17 heures laaluma téléphone mais bi may ñëw di jub si téléphone bi rek téléphone bi yàlla dogal mu sonné am benn soxna woo ma nga xam ne damay ñëw suba si ba heure boobu laaluma téléphone bi may ñëw téléphone bi sonné rek tombeeg may egg si ma décroché mais bi ma ama grande surprise bi ma décroché ne allo daf ne ma sëñ Moussa ma ne ko waaw mu ne yow de naqari woo jot dinaa la woowaat nga xam ne moom pour moom sëriñ bu xam dara moom day naqari jot fekk am na ñoo xam ne toute la journée woo nañ ma te jotuñ ma waaye moom dafa tombeek may ñëw di jël téléphone bi loolu tamit bu fekkee noonu ngay gisee sëriñ bu xamee loolu day defar protocole boo xam ne mën nga ko weer doo ko jot mais taxut mu am xam-xam bi nga xam ne moom mooy faj sa soxla. Gis nga àdduna li fi nekk yëpp dafa nekk lu terre à terre ñun ñëpp ñoo ko bokk. Man mën naa xam lu mën a tax par exemple kuñ bëggoon a refoulé Europe ma fexe ba du am loolu mës naa ci tombé benn femme bu jëkkëram bëggoon a indiwaat Sénégal xam naa nee na daf ko yóbbu femme ba pare mu naroon koo daal war su fekkee ni mu ko waxee noonu dëgg la. mës naa ci tombé lu mel noonu waaye affaire yi lépp dafa nekk lu war a terre à terre maanaam man mën naa ñëw waxtaan ak yow ñu toog naanandoo attaaya toog naanandoo café ba noppi nga ne ma suñu Moussa man de sama bopp day metti dem naa ci médecin bi waaye médecin bi jox na ma garab waaye amu ci benn résultat ma dugal la sama néeg jox lay cuuraay suur la def li may def bopp bi sedd waaye nekkul ne pour ma mën la saafara rek faaw nga toog ay fan doo ma gis faaw ma sol yëre bu ngande loolu jotewut ak dara xam-xam. Amoon naa nit boo xam ne am na ay secret yu ma jëlee ci ñoom pour wax la modeste rek kooku équipe yi mu daan ñaanal ci wàllu football moom bu daan dem stade loolu c'était en 2009 je pense day sol jean t-shirt sol kabam daal di yor kurusam te dafa mënoon affaire football dafa maa ngi koy nuyu xam naa mu ngi topp lu bari lu may def dafa mënoon affaire football kooku boo ko doon jugé ci sol da ngay ñëw ne waaye kii booy taawun la fekk bopp bi dafa fees dell ak xam-xam. moo tax ni ngeen di choisir sëriñ faaw ngeen bàyyi ko. am na ko mos a wax ne booy wax ci wàllu sëriñ ci wàllu ñaan bul di utiliser ay mots français yu bari parce que nit ñi booy utiliser mooy français yu bari dañ naan dongo bu jaar ci daara ci xëy na jàng asraat nekk ci àll ba xam waruta mën a jekku français kay dañu war man bu dee man dama gëm ne asraar waruma yàqal ma jéem a xam dara ci tubaab parce que damay am ay clients yu bari ki ma booleeg ñoom ñoo may traduiral li ñu wax. Amoon naa benn client tubaab yàggut ñu ñëw village xëy na mën naa mu ngi dégg li may wax parce que depuis boobu mu ngi may suivre nee na dafa dem seen béréb yi nekk France ak yu bari mais taxul ñu gis li ko dal ndeke boobu ndeysaan rab moo ko jàpp di tàngal yaram bi affaire yi metti lool mënatul liggéey dara mais moom ki ko indi woon ci man te mooy jabaram moo doon traduire li muy wax pour ma comprendre ko. xam nga kooku su fekkoon man boobu déggoon naa français soxlawul moo ma koy traduire mais yëpp pour wax la rek ne nit ñi ni ñuy tànnee sëriñ mooy dañuy jàpp ne ku dofe la ku nekk fu njàng jal fa ay kaamil jal fa ay xaatim wala mu jal fa ay béjjën wala mu jal fa nangam extra non xam-xam bi jamono bu nekk la waa ji waxoon rek ne maanaam ilmi ma'i wala ci wolof bokk sama xam-xam mu ngi ak man saa yu may dox mu ngi ànd ak man te foo ma fekk ma faj ci sa aajo. kon xam-xam duñ ko natt ci ku jal kaamil yu bari xam-xam duñ ko natt ci ku jal kurus yu bari xam-xam duñ ko natt ci ku jal nangam parce que loolu mën nga ko am xaalis lay jar. yow tey mi ma war a fay man benn 300,000 ngir ma ñaanal la bu fekkonte ne kaamil yu bari rek ay tax a am xam-xam bu léegi nga may jox 300,000 da ngay jël 150,000 jënd ci ay kaamil jal sa néeg. moo tax faaw ngeen bàyyi xel ni ngeen di tànnewaat sëriñ li nag xëy na li tax ma wax ko mën naa am
mooy ñu bari dañ lay interpréter di la laaj ci affaire sëriñ gi demee noonu man nag billaay fi mu ne damay bëgg sax dem Dakar def vidéo comme ni ko ñëpp di defee parce que souvent dama koy bëgg mais temps bi du ma ko may moo tax ça fait l'occasion ma wax li ma jot a wax nii mën naa am désordonné na mais c'était juste pour wax leen ne nag ci wàllu cat ak yeneen yi ci aju yëpp ci ñaan dañ ciy yëngu vraiment mais nag yàlla baax na yàllaay dogal ndax moom mooy faalul lima yurid waaye daal ñu gën a bàyyiwaat xel ni ñuy tànn sëriñ rek te bañ koo tànn ci ay lix ak kii siiw na ak kii siiwut ak détails yu demee noonu loolu jotewut ak dara xam-xam am na ñoo xam ne tey dëkk bañ dëkk sax boo demoon mën naa am ba da ngay maanaam ñëpp xamuñ seen tur te boo amee coow am na xayoox soriwul Jurbel am na benn dëkk bu nekk ci àll bi noonu am na góor gu ma fa nekkoon sama wëllëre moom fay wax bi mu doon def mu ngi koy def ci presque sagaru sën dayu mbaam ay puso yu demee noonu mais jour ba ma fa njëkkee dem yàlla na ma yàlla baal bàkkaar boobu jamono yu yàgg ya maanaam dama amoon problème mu bokk ak moom lekk sax parce que poon mi mu doon log ak ni mu doon doxalee ak détail yu demee noonu yëpp nga xam ne boo ko gisee ci gisin xëy na mën nga ko xeeb fekk xam na lu dul jeex yàlla na ko yàlla yërëm dafa mel ni wàcc na liggéey léegi xamee naa ci moom xam-xam yu bari ci jamono pratiquement su ma yeboo ne lim xam yëpp yaakaar naa jàngal na ma ko ci lim ma wax boobu nga xam ne kon su fekkoon da nga doon natt rek ci lix wala yu demee noonu kooku soo ko gisee da nga koy yërëm sax sarax nga ko yéene te moom ni ñu xamante woon mooy da doon jënd dara ci benn béréb xëy na yàlla dogal li mu yoroon manqué ma mottalil ko ci noonu lañu fasante kóllëre ci jamono yooyu ba ma dem ci dëkkam boobu jamono yooyu ma doon gëstu waaye daal bàyyi leen tànn sëriñ ci lix déedéet loolu moom ku koy def doo mucc ci erreur yàlla na yàlla def jàmm ak salaam ba beneen yoon incha allah.